Bismillahirrahmanirrahim. noo ngi fas yéene tàmbali bàndab fukkeel bi ak ñett ci xatum ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. bàndab fukkeel bi ak ñaar mi ngi jeexe woon ci tontal sëriñ bi ak gouverneur. mu ne la mu tontu gouverneur mooy dafa ko ne ey waay yow kay sàkkul li ngay sàkku rek yow mi nga xam ne dangaa am aajo joo bëgg a faj su ko defee nu dimbali la ci lu nu man waaye bul gëstu sama aajo man ndax moom fajees na ko te amaatuma jenn aajo gannaawam ndax man bëgguma dara lu dul yàlla rek tabaraka wa taala la ko dale ca bés ba ma xàmmee ba ci sama taxawaay bii te moom yàlla ma bëggoon am naa ko na ma ko bëgge ak na ma ko tànne ba tax na moom yàlla subhaanahu mi ngi ànd ak man fu ma man di nekk te lu dul moom wàcc naa ko xamuma ko bëgguma ko waaye nag daal di tiit te xam na ne amul benn atte ci jàkkaarloo gii jaam bi di bu bari tuub jàkkaarloo boroomam te muy jaam boo xam ne des ko dëgëral ci kàttan gu nëbb goo xam ne mëneesu la xeex ak moom ndax moom daal mi ngi bokk ci jaami yàlla asa wa jàlla jaamam ya ñu tànn te ñuy ñu baax ña nga xam ne dañoo am ay kàttan ci jaamu yàlla ak gis-gisi xol ci diine gisal rek na muridam boo xam ne saadix la ak noonam boo xam ne am naafiq la nañuy seere lii ca fanam yu mujj ci àdduna ak ci ak fatxoom ya fees dell te jóge fa yàlla booleeg jublu si ga ko bindee fi yépp ju leen duus yeey bokkum mbokkal jamono muy Mbàkke Ñaŋ te moom sax tey mooy kilifa giiru aafe gépp nettali na ma ne moom mook sunu sëriñ ñoom la ñu boole feral ci benn bés ñoo bokk nekk it ca jàngu baayam bu ndaw moom sunu sëriñ moom sëriñ Mbàkke Ñaŋ wax na ma ne seen baay bi day mësula bàyyi dogoom gi muy dogu nit ñi la ko dale ca ba muy gone ndax sunu sëriñ ba nu doon jàngal daan nanu wax saa soo xamee ne fam nanu suñuy àlluwa mu ne nu dem leen te góorgóorlu jàng waaye nag na ngeen wattandiku sëriñ Bàmba bu ko kenn ci yéen fekk ca ron garab ga nga xam ne fa lay jànge ndax moom bokkul ci yéen gisal rek gii teqalee te ñoom ñoo di baayam yu ndaw waaye ay teggiinam akuk nooyam akuk toppam seeni ndigal akuk ñàkkama xat-xatloog ñoom ci mbirum àdduna yooya dañoo wàcc fa nga xam ne fa la ak xej ci ay jigéñaale daan wàcc maanaam gone gu yaroo ci këri bokkam na mu daan mel moom dafa ko wottee yii lu doy waar a ngi ba nga xamee ne sëriñub aafe bii àggale na nettilem bi ak wax ji ba noppi dafa wonk noyyi waat ca kaw daldi wax ne kéemaan la wallaahi maa ngi fàttaliku benn bés maa ngi moom te booba nun ñaar gone lanu nu génne ci dëkkum ñooro moom ñooro mooy dëkkum maba te ñoom booba ña nga saalum ni nu ko waxe woon nee na demunu ca yoon wa tuuti rek mu daldi taxaw daldi ne ma nan serlu tuuti ba noppi door a demati ndax man daal dafa mel ni damay seen nit ña ca siin ñu songoo ci ab xeex te booba diggante ñaari barab ya muy diggante ñooro ak siin doxum ñetti fan la ba ñu dellu see ñu wax leen amuk xeex ba ca waxtu woowa muy xeexu Muhammad Ndëri ma doon xalifa bu maba ma di wubbi kët ba nu waxoon kenn ci murid yi itam nettali na ma man sëriñ Basiiru jële ci moom sunu sëriñ radiyallahu anhu mu ne moom du fàtte mukk ca baayam benn bés boo xam ne gan gu baax gu bokk ca sëriñam sa dafa dikkoon fa moom ba mu fay jóge di dem nag mu génn moom baayam di ko gunge ba mu tolloog barab ba nga xam ne ca la sunu sëriñ radiyallahu anhu daan beru ak mbindam ya muy ba muy jàng mu daal di déey moom baayam ca nopp gan ga ne ko jàddal ci néeg bu wét bii ndax as ngóor mi ngi ci su bokk ci samay doom te mbiram daal moom dafa wuteeg mbirum jamonoom ñaanal ko yàlla ndax man kat maa ngi séntu ci moom aw yiw te sunu sëriñ radiyallahu anhu mi ngi dégg waaye mi ngi mel ni ku ko déggul mu daal di jàdd ak moom ñëw ca moom mu daal di koy ñaanal gisal rek ni seerey tàmbaleem nga dëppoo ak seerey àggam nga ci bennoog ak jubloom akuk wogoom maanaam akuk góorgóorloom ngir jot la muy wut moom sunu sëriñ gëmam nga nga xam ne bind la ci moom dafa ànd ak dëggug yaakaaram nga moom daal dafay jiitloo ragalug faatug yaakaaram ngir màgg gu ka muy yaakaar màgg na ko ci xolam ak taruk ak ñiiwoom ca maanaam ak dëgg ca moom ni ki ko Aboo Taalibin waxe woon ndax la di seerees ak ragalam moo di ak dawam bindeef yi aku ngëboom maanaam ak bankoom bàyyi àdduna lu ca dul ñooñ yàlla ak la nga ca xam ne diine moo ca yóbbu nit ka te biiroo ga mu biiroo ak ragal ca biir yaakaaram nga moo tax ba muy baril ak dawam ci lépp luy tënke
maanaam luy gàllankoore te dafay yëg njàqare ci jigéeg lépp luy doge te saa su yàlla namee mbir ci ab jaam dafa koy waajalal ay sababam moom sunu sëriñ radiallahu taala anhu doonan na ku rafetu topp yàlla dafay topp boroomam booleeg di ko bànneexoo maanaam topp ga dafay neex fi moom du mel ni jaamum ñaawteef maanaam jaam bu baaxul nga xam ne dafa koy jiital ako yet borom téere ba tudd alxuliyatu wax na ca ci loo xam ne dafa koo jëlee ci Seynul Abidin ibnu Ali ibnu Husayni mu ne daan na wax naan am na aw nit ñoo xam ne jaamu nañu yàlla ngir ragal ko loola mooy jaamu jaam ya am na ñeneen ñoo xam ne jaamu nañu ko ngir xemmem maanaam bëgg ci moom dara loola mooy jaamu yaxantukat ya am na it aw nit ñoo xam ne dañu koy jaamu ngir sant rek loola mooy jaamu gor ña kon moom sunu sëriñ alayhi ridwaanu as gor la su tedd saa yuy def ndigalal boroomam dafa koy def ci siraatin mustaqimin ci yoon wu jub te dafa cay wéy boole koog mbégte saa su balaa maanaam am na tuddalee ci moom itam dafay taseeg moom ak dënn bu yaatu maanaam muñ gu rafet te dafay dëggu it ci yaakaar ga ngir ne yool ba dee si dële ci muñub nattu ba daal booba dafay wàcc fa moom wàccuwaayub lu nit lu teew maanaam moog lu am ba noppi la yemale su ko defee mu gën faa dolli kooti ak jëf ñu gën ko faa dolleeti it ak jige te saa su ko rafetal ga wëree itam dafa cay sàkku ak cant su ko defee solees ko cant ya te sayees ko it si këri cant ya ni ki mu nekk ci risaala te dafay fugluwante ci biir mboolem noom ya dafa cay fugluwanteeg tàbbikaayi rafetug toppam su ko defee mu def leen ñoom nooya yépp ci biir tàbbikaay yooya te def lu rafet nag amul genn pay gudul ak rafetal rek cheikh bu mag bu di xamaa ko nag islaam bu di aar sunna te di ka gën a mage ci njiitu kilifa yi te di ab xaritam bu xejj muy cheikh Sidiya wax na ci moom ci biir xasida gu mu def ci moom mu ne laa tax jubul asbaabu hanhu haqiqatan intaaha fi sulumaatiha man taaha yarda isaa jaratil umooru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha sayqun yara naful anaami faridatan fi dahrihi wa saakirina allaha mu wax ne moom day sabab ya duñu ko làq dëgg bu fekkee ne ka gëlëm moom ma ngay wëndeelu ca biir seeni lëndëm ñoom sabab ya saasu biir ya xewee dafay gërëm moom maanaam la am da koy neex mu bàyyi lépp ak boroomam ngir xam nga muy xam ne boroomam moo di leen amal ñoom biir ya ab sëriñ la boo xam ne dafay gis njariñi bindeef yi ak ña di tudd yàlla ñooña njariñ leen dafay gis ne farata la ci mbooleem jamonoom kilifa ya di laaye biir diine te di dimbali sunna te di ñoñ xam te bokk ci jullit ñi nii la ñuy mel yonent wax na ci hadiis bu wér ne kenn ci yéen du doon jullit dëgg li feek bu dafay bëggal mbokkam ma la nga xam ne moom lay bëggal boppam te seex bii boo déggoon ne jukko wowul jikkoy alxuraan ak sunna kon du waxal kii muy sunu sëriñ bi lii mu ko waxal waaye nag ngëneel la ka gën a am ku baax ka am ngëneel rek moo koy xam yàlla na ko yàlla mu koy ma fay aw yiw mooy xaritub dëgg te mooy aji dimbali dëgg ci xolam ak ci jëfam ak ci aw làmmiñam yàlla na leen yàlla gërëm ñoom ñaar te yàlla na barkeel ñi leen fi wuutu amiin moom boroom alxóot wax na ca ne bokk na ci màndargam rafetuk njort ci yàlla nooyu ñamas la jëm ci moom ak dëgëru xemmem ci moom ñamas la nag moo di ak soppalu akuk yërëmtalu akuk xemmem akuk tër ca la dee si sàkku kon ak soppalu jëm ca buur ba muy yàlla mooy màndargam ak njaam te rafetuk yërëmtalu itam bokk na ci teggini ak xaaraan te ka gën a matale ak taxaw ci ca loola ci bindeef yi mooy yonent yàlla ak malaayikaam ya ndax ñoom ñoo di ña ko gën a jige moom yàlla subhaanahu te kat yi gën a dëggu ci ak defu mooy ka gën a jige jëf ja te alwaduut muy ab soppaakoon moom mi ngi bokk ci ay turam moom yàlla ma kawe dafa gën a bindeef yi ci mayu ñu mën a jikkowoo sopp googa ngir loola mën a doon ci ñoom sabab ci mu sopp leen te it ñuy doon ñu yelloo ak cofeelam te ñuy mën a yërëmtalu itam ca buntam ba kon nag kay gën a jagoo ak cofeelam moom yàlla ma kawe moo di ka gën a bari ak soppalu ci moom maanaam ka ëpp lu muy sàkkoo sopp yàlla kooka moom la yàlla di gën a jagale ak cofeelam kon ña yàlla di gën a sopp ñoo yonent ya ak malaayika ya ndax ñoo ëpp lu ñu koy sàkkoo sopp
ngir dañoo gën a jege jëmmi cofeel ga nga xam ne aw tur la ci tur yàlla loola moo tax ba tur wi rabbu nga xam ne mooy tekki boroom moo doon seenu jottali ko ci seenu ñaan ak ci seeni waxanteeg seen boroom maanaam bu ñu koy ñaan wala ñuy wax ak moom dañu koy wax sama boroom ndax moom turu woowu moo gën a boole teggini ak sàkku akuk jaamu ndax ki yërëmtalu la muy jëkk a gis ci xelam ca saasa mooy ak moomeelam moom yàlla taala te ak moomeel nag dafay làmboo mbooleem melooy mat ga mu teg ca gis ci xelam ni mu ko moome moom mi yërëmtalu te moomeel googa mu ko moom dafay ëmb mbooleem xeeti mokk akuk toroxlu akuk aajowoo te la nit te la nekk ca biir loola ci yërëmtalu ngir tudd sàkku ga du luy nëbbu ngir la ca nekk ci saxal ak lot akuk ñàkk akuk seereel ko moom yàlla taala ci doylu akuk tànn turu rabbu daal moom mooy tur wa gën a jaadu ci wu ab jaam di fëgge buntub sangam ba loolu moo tax moom turu rabbu moo doon la yonent ya daan waxanteeg seen boroom ca téere bu tedd ba muy alxuraan moo doon it waxanteeg malaayika ya noo ngi toll ci xatum ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ak rafet njort ci yàlla dafay dolli ci rafetuk soppalu ak yërëmtalu te dafay dolli it dëgëru xemmem nga ci ay mayam te ka gën a xam yàlla ci nit ñi moo di ka cay gën a rafet njort ci moom te ka cay gën a rafet njort ci moom moo di ka cay gën a dëgër ak xemmem ci moom kon ka ko gën a xam ci nit ñi moom yàlla mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moom moo doon ab dayo maanaam fa manee sa yem ci daaru soppalu ak rafetuk ñamasle te mi ngi wax ci biir ñaanam nga ca saqiif naan ana kan nga may bàyyeel ba fa mu yem ma ngay waxaat naan ñaanal leen ma yàlla mu may ma alwasila ndax moom wasila ab daraja la boo xam ne du yàlla lu may ci benn jaam ci jaami yàlla yi ba fa addis bayam moom yonent ca biir ñaanam nga dafay ñamasle jëm ca moom yàlla taala ci mu wattu ko maanaam sàmm ko ci bakkanam ak ci diineem ndax la nga xam ne mooy diine dëgg ja moom jëmm la ca moom yonent alayhi salaatu wasalaam gannaaw loola nag muy xemmem ca moom cër ba gën a mage yépp te di bu ñu ko jagleel loola nag dara waralu ko lu dul ëppale ga mu ëppale ak xam yàlla ak jige ko mu ëppale ko ku dul moom ci mbooleem bindeef yi kon ëppale ga mu leen ëppale ak xam ci ne moom yàlla dara du rëy fi moom ci mu jox ko moo tax ba mu di ko sàkku moom alwasila ba te fekk na boroom bu tedd ba may na ko loola muy sàkku ba noppi loola moo tax balaa biire na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam xeetam wi ci ubbig buntub ñaan ga ak yoonal ga mu leen ko yoonalal ngir mu biralal leen leesu wàcce ci ñoom te saxaabaam ya topp nañu ko ca loola wàlli yu itam wàlli yuy xeetam wi topp ca mboolem jullit ñi topp ca kon am na ci loolu lu ñuy xamal ne rafetug ñamasleg jàmba ak daaru xememem bokk na ci dolliku xamam boroomam ngir dolliku rafetug njortam akuk dëggoom ci toppam yonent alayhi salaatu wasalaam ak dolliku xeñtoom ko ak jaar ci aw yoonam ak jëfeg sunnaam ndax moom yonent wax na ci loo xam ne dafay dëgëral xemmem nga mu ne kuy ñaan nay dogu ca laaj ga te nay réyal xemmem nga kon nag bari ak sàkku bu fekkee ci yenka walla jóge loola tegtalub jagle la ca la dee si sàkku maanaam bu fekkee nit ki li muy sàkku yàlla moo ko sol sàkku ga kon loola dafay xam le ne loola muy sàkku lu ñu ko jagale la bu fekkee nag sàkku ga ci rafetuk njort rek bu ñu tënkul ci dara la jógee kon loola moom ay daraja la njegem ci kem daraja yooyu xam ya ak wuññeente ya ca xam-xam yàlla taala ya muy xamal jàmba te loola moom ab tegtal la ca wéru gëm ga te yiwu wépp ma nga ca biir loola bu fekkee ne bëgg ngaa xam mel na maanaa ci maanaay jagley sunu sëriñ radiyallahu taala anhu ca la nga xam ne moom la ko sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam summil boo ca bëggee xam mel na maanaa kon na nga ko seetlu ca gannaaw faratay jëf ya ak faratay wax ya ak seeni sunna mu defe leen te seen melo ya ñu yoonal bu boobaa na nga ko seetlu ci bari ay sàkkoom akuk dogoom ca ñaan nga akuk réyalam xemmemam nga bu ko defee kon dëgg-dëgg wérug yaakaaram nga dana feeñ ca loola fi yow ndax nit ki dafay am ci biir mel na maqaama mu nekk ca maqaamaay wóolu ga dafa ci bu ñu ko dendaleeg la nga xam ne moo ko gën a kawe ci ay wuññi kon rafet ga muy rafet njort moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci amag wasila moo gën a dëgër wóolu gu nekk bu jóge ci kudul moom te yaakaaram ga mu yaakaar ak amam ko it
moo féete kaw lépp lu ñu wóorliku maanaam lu ñu am ba noppi ci àqi ku dul moom yonent sallallahu alayhi wa sallama te bir ya ak askane lay doon maanaam ak tollale akuk dendale noo ngi toll ci xëtum 400 da nga ca gis loo xam ne sa xel dana ko nangu te dootoo naa table ci dogu ci ne moom loola mi ngi jóge ci ak yëg gog biir akuk mos bismillahi rahmani rahimi walillahi lasmaul husna fad'uhu biha mu wax ne yallaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man yuraamu bi duhaa in sikruhu daxawtani ila duhaa ili tajud liya bima yuslihuni wa ma yufid hab liya fi daarayni kulla ma uhib wa fihima finiya ma lastu uhib hab liya fi daarayni ya rahmanu haafiyatan sahibaha ridwanu kun ya rahiman bi rahiman fi qadi wa bi yaqib fi jannatin an nakadi mu ne yow yàlla yow ki nga xam ne amul benn buur bu dul yow ki nga xam ne dees na sàkku sag tudd ci ak ñaan yow woo nga ma jëme ci ñaan maanaam yaa ma ci xiir ngir nga may ma loo xam ne dafa may defar ak loo xam ne dafay jariñ yàlla na nga ma may ci yaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira lépp lu ma bëgg te yàlla na nga ma fegal it loo xam ne bëgguma ko ci ñoom ñaar yàlla na nga ma may ci yaari kër yi yow mi aji yërëme na nga ma ci may jàmm ju ànd ak ngërëm yow mi di aji yërëme yàlla na nga di koo xam ne dana ma yërëm ci ëllëg maanaam ci àllaaxira te yàlla na nga fàddoog man ci aljana ma mucc ci aw tiis hab liya yaa maliku qahriyal mulóog wa qahra nafsi wal hawa bila sulóog wa naqi yaa xuduusu kulli min danas wa liya tayib sarmadan kulla nafas wa liya yaa salaamu hab salaama min arrada wal laxwi wal malaama hab liya yaa moominu fi daarayni am nam min assalabi wal aarayni sun yaa muhayminu fuaadi abada hanit taqallubi ila xayri huda jut liya yaa xasiisu bi tahassusi bika wa bil muxtaari waskur rajasi lakal jabaabiratu yaa jabbaaru fa taxtiya halhum kama axtaaru mu ne yàlla na nga ma may yow mi di buurub dëgg ma not mbooleem buur yooyu adduna yi te yàlla na nga ma may it ma not sama bakkan ak sama bànneex ci lu dul ak soobu yow mi di ab sellaa kon yàlla na nga setal sama lépp ci tilim te yàlla na nga teeyal maanaam baaxal sama genn noogu nekk ba faw yow mi di aji mucc yàlla na nga ma may ak mucc ci alkande ak ci caaxaan ak ci yedd yow mi di aji wóolul yàlla na nga ma may ak wóolu ci rekki gëm ak wóolu maanaam ak mucc ci yaari gàcce yi ci yaari kër ya maanaam gàcceeg àdduna ak gog àllaaxira yow mi di aji seere yàlla na nga ñoŋal sama xol faw ba du wëlbatiku jëm ci lu dul ak jub yow mi di aji tedd yàlla na nga ma may dëgëre ci yow ak ci kañu tànn muy yonent alayhi salaam te yàlla na nga sant sama way wii yow yaa moom buur ya di rëy rëylu yow mi di am notaa kon yàlla na nga leen def ñoom ñépp ci sama ron maanaam ma not leen féete leen kaw ci na ma ko tànne maanaam na ma ko bëggee waliyahab tanassuhan anil fudul yaa mutakabbiru wa habliyal qabul habliya yaa xaaliqu fit daarayni maa faaqa sanni wa qinni naarayni wa habliya istiqaamatan yaa baari wa ismatan min kulli ma yubaari wa tayyibil hayaata yaa musawwiru liya wa sahih badani fa aqdiru te yàlla na nga ma may ak sell ci ay caaxaan yow mi di aji màgg te yàlla na nga ma may ak nangu yow mi di aji bind yàlla na nga ma may ci yaari kër yi loo xam ne dana kawe sama njort te yàlla na nga ma fegal yaari sawara ya muy sawaraw adduna ak wow àllaaxira yow mi di aji bind yàlla na nga ma may ak sax ci jub ak mucc ci képp kuy rawante yow mi di aji bind yàlla na nga teeyal sama dund te yàlla na nga wéral sama yaram ba may àttan maanaam ba ma mën a jëf ba ca mujj xasiida ga moom xasiida ga ci yoon wii rekk la jaar ne ki muy dikke insha allahu dafay ñaan boroomam bu koy ba boole koog wóolu wuyu go maanaam mu wóor ko ne boroomam dana ko nangul la muy ñaan ni ki mu dikke ci hadiis ba mu ne kenn ci yéen bu muy ñaan boroomam lu may bu moom dafay wóolu wuyu ga maanaam nay fas ci xolam ne boroomam dana ko jox la muy ñaan noo ngi toll ci xëtum 400 moom sunu sëriñ dafay bànneexu ci lu sax ngir saxuk rafetuk jublu ga ak saxuk ak xiiwoom ci déyaaleeg borom màgg ga muy yàlla moom dafay ñaan boroomam boole koog dëggu ci yaakaaram
akuk dëggal teewlu daalam ba nga xam ne du ñàkk am mukk moom yàlla subhaanahu maanaam buy ñaan dafay dëggal ne boroomam la mu dige faw dana ko def mu nekk moom ci maqaamam yaakaar gu dëggu ga te it aali gërëm booba lu ñuy teg la ci kawam ngir li mu wax ne li tëjoot li yebbi maa yuslihu nii wa maa yufiit mu ne yaa ma woo jëme ci ñaan ngir rekk nga may ma loo xam ne dafa may defar ak loo xam ne dafay jariñ ndax ñaan moom lu dee si nangu la te du ñàkk am faawu dees na ko nangu ci kenn ci yetti yëf ya dikk ci addis bopp ibnu ambal te alxaakim wéral na addis booba mu ne ñaan nga faawu dees na ko nangu ci genn ci yetti yii benn amalees la dee si sàkku maanaam kay ñaan ñu may ko la mu ñaan wala walbati lees ko lu tol ni moom ci ay balaa yu jëm si woon ci moom wala denc lees ko loola mu ñaan ba àllaaxira ab jaam nag ak yaakaar du ko yomb mukk lu may bu njortam dafa rafet ca ka muy yaakaar ak ci muy mi ngi ne jàkk di ko gis su ko defee nag muy joyal ci moom ak tànnam ba noppi gërëm nag la mu ko tànnal maanaam daal mu bàyyi mbiram ak moom te lu mu def itam mu neex ko bu boobaa loola ab dëggu lay doon ci moom ca wàkkirlu ga te doon itam aal ca gërëm ga te loolu mooy njollaxtanul maqaamam ña di yaakaar te borom googa yaakaar moom du sooy mukk ndax mooy ka nga xam ne wuyu na aji woote yàlla te gëm na ko moom yàlla ma koy wax na ne ajiboo daa'iyallaahi wa aminu bihi yaxfir lakum min sunubikum wa yujirkum min asabin alimun aji woote yàlla mu ne wuyu leen aji woote yàlla te ngeen gëm ko kon mu jéggal leen seeni bàkkaar te mu di leen musal ci mbugal gu metti rafetuk ak dégloom waxanteeg boroomam ci jàng ga muy jàng ca téeréem ba ak settantal ga muy settantal aayaam ya moom téere ba loola moo ko fàggul saxuk ak bànneexu ci saxuk rafetuk jublu siga ndax boo déggoon ne alxuraan xemmem loo wu ko ci baaxuk ka ko wàccee muy yàlla te xemmem loo wu ko itam ci royuk kañu ko wàccee ca moom mu yonent alayhi salaam bu loolu amul woon kon du dogu ca ñaan nga te du réyal xemmem téefee ca ba muy wax naan habliya fi daarayni kullama uhib mu ne yàlla na nga ma may ci àdduna ak àllaaxira lépp loo xam ne danaa ko sopp te yàlla na nga ma fegal ci ñoom yaari kër yooya itam lépp loo xam ne soppuma ko jàkkaarloo ga mu jàkkaarloo ak woomalam moom boroomam ak baax ga mu baax mooy la rotal ci bëtam leneen lu dul moom te moo ga bëtam itam ci ngëneelam rek ba gisul leneen lu dul moom maanaam gis ga mu gis ne boroomam du jeexal dara te ku baax ku tabe la moo tax ba gisatul ku dul moom te ngëneelam rek it lay xoolul lu ko moy loola moo tax ba jàppatul am noonam muy moom yàlla ma kowe jàppatu ko muy ab xejj boo xam ne dafay wéer ak cofeelam moom sunu sëriñ ci moom ragalul it ak songam moom noonu yàlla ba ngir ak jàkkaarloom ak kàttanam moom yàlla subhaanahu kàttanam ga nga xam ne moo taxaw ci lépp lu taxaw ba mu ko defee ak xemmemam ci am ko moom yàlla daal dinay dëgër mu daal di wéral itam ak sukkandikoom ci doyam yaakaarul keneen te ragalul it ku dul moom te lay firndey loola mooy saxuk wéyub gàddaayam nga jëm ci yàlla ak yonentam ba alayhi salaam la ko dala ca ba mu xàmmee ak yëgug ji ak yàggug ji aadam ci liggéey ba muy taxawalug julli ga ak yàggalug taxaw ca moom julli ak joxeeg asaka ak joxeeg alal akuk dundule ci biir ak ci biti ak yomb gu loola yomb fi moom ak rotug diisug loola ci moom ak dollikug neex gu dimbalante ci lu baax ak ci ragal yàlla ak soññee ca loola aku dëgg ci jotug loola ci sellal gu set ak tab gu mat te loola lépp ma nga doon ku gàddaay jëm ci yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam mu gàddaay jëm ca ñoom ak léppam yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kadi aji gàddaay dëgg moo di ka gàddaay la yàlla tere te moom sunu sëriñ radiallahu anhu mësee su la takk ci moom genn wuuteeg la yàlla digle ak gum man di doon des ko binde ak topp yàlla ak jëf aw yiw dafa daan tong maasam kay fo jëm ca boroom xel ya te di ñu yew moom la ko dale ca ndawam mësula xaritoog kenn lu dul ci diine rek ak ci xam diine gone ya daa nañu def saa suñu bëggee fo te mu nekk ci seen biir dañu koy beddi maanaam génne ko ber ko ba àggoon na sax ci sëriñ ba di baayam daawu ko booleeg ñoom ci benn liggéey la am kay mooy dafa koy seetal ak wet gu mu mën a nekk ak nu man di demee nag jamono ba nga xamee ne am na lëf ci ab xam-xam nag dafa daldi góorgóorlu ci baril ko ndax moom
dafa caa amee aw wéttal ak kiiraay lu ko yiir diggam ak poma te daawul xaritoog kenn ca waa jàngu ba ku dul képp kuy farlu ci ay bindam te di ko sàmm it ci diineem ku mel ni Balla Maam Touré ak maasam ga mel ni moom ba mu xawee dëgëraale nag dafa daal di tong maanaam wan gannaaw lépp loo xam ne du lu koy jariñ ci mbiri àdduna ak ci jaxasoog waa àdduna te mu dal di jagoo taxaw rek ci mbirum sëriñam bii di baayam ak sonne ko daan na koy jox addiya lépp loo xam ne wërsëgalees ne ko te ñu bari ca nit ña doon nañu rafetal seeni njort ci moom te daan nañu sàkku ci moom ak ñaan ak i musluwaay ci loo xam ne sax na ci alxuraan ak hadiis te daan nañ koy jox ca loola mu leen di defal gannaaw ba nga xamee ne seetlu nañu barkeem daan nañu koy jox ay yëf yoo xam ne moom du leen denc waaye kay def leen di jox sëriñam ba di baayam ngir defal ko lu baax noo ngi toll ci xatum 400 ak fukk ak ñett moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax na ci loo xam ne dafay nettali ak ngoneem mu ne man damaa doonan ku néew ab xam-xam ci jumtukaay yi mbéy maanaam damaa tële woon a béy ngir néew dooleeg yaram wi ak bari beru bañ a jaxasoog nit ñi ak néewub lijjanti àdduna te sëriñ bi moom xamoon na loola ci man mu dal di tàmbali di ma moyale lépp loo xam ne ci wàllug loola la nekk ba ma xamee nag ne dana jaadu ci nit ki muy jariñ dara ci mbooloom booba laa dal di wëlbati samay jëf jëme ko ci ak toxal xam-xam akuk jàngale te nit ñi ñoom bëggoon nañu loola lool te léeg-léeg may liggéey ci toxal xam-xam loo xam ne dees ma cay fay su ko defee ma am ca lu bari loo xam ne dama koy def àddiya jox ko sëriñ bi te loola ma koy jox amaana sax mooy ëpp njariñ liggéeyub ñu bari ca mbay ma waaye man daawuma bàyyeeg sama bopp lu dul la mënu la ñàkk rek laaye biir gii moo taxoon ba ma xeji fa moom noo ngi toll ci xatum 400 ak fukk ak juróom mu sax nag ci toppam gii muy topp baayam dolli ko ci soxla woo ga mu soxla woo xam-xam boole ko gàddaay réer ga ba àgg ci géeju ci xam-xam ba mu ko defee la daal di soxla woo nag ci taalif ci deesal aku gàttal maanaam deesalaat téere yi jiitu te gàttal leen mu daal di way téere ba ñuy wax bidaayatal hidaaya moom la tudde Munaawiru Sudóor te booba sax sëriñ bii di baayam mi ngi dund mu daal di cay teg way ci tawxiid téere bu tudd Kubra bu Sànnoosi moom la tudde Mawaahibul Quddoosi teg ca way ci fiq wisar wu Laxdariyu moom la tuddeel Jawharun Nafiis mu teg ca way ci tasawuf téere bu tudd Xaatimatu Tasawuf moom la tudde Masaalikul Jinaan mu teg ca way ci naxwu téereb Aljarumiya moom la tudde Sahaadatu Tulaab te nee na bëggoon naa bind yit ci alxaruud waaye mu gis téereb Ibnu Abdamin Daymaani yi te mu fekk ko moom booba téere mu andi la nga xam ne moom la bëggoon ci gàttal ak weex nee na mu far ca yem maanaam doyloo ko niki noonu itam fànni xam-xam yi nga xam ne dafay mottali xam-xam lu mel ni bayaan ak usool moom sunu sëriñ daal diir bu néew jàllul gannaaw faatug sëriñam ba di baayam muy ki nga xam ne moom rek moo doon ka dox diggam ak tem diir bu néew jàllul gannaaw ak faatoom lu may bu ak xam dafa daal di not ci moom te la ko yombalal mooy dëddoom ga nga xam ne yàlla moo ko binde akuk barilam xam-xami sariya mu daal di wuyu nag aji woote yaakaar di jóge ca la yàlla tabaraka wa taala wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan mu ne koo xam ne nekk na di yaakaar dajeeg boroomam nay jëf-jëf ju baax te bu muy bokkaale ci jaamu boroomam keneen mu wuyu aji woote jooja ci baril jëf ju baax ci taxawal farata ya ak sunna ya ak sàkkoo jige boroomam ci naafila yu bari ya ak dollit fugluwanteem ak biiram ak xisaabanteeg bakkanam ngir rek mu sellal jëf ja mu ñeel boroomam tabaraka wa taala moom rek moom sunu sëriñ ab tasawufam du bopp maj soob boo xam ne dafay sopp bay gëlëm ci lépp lu ñu tudd du it tasawufu bopp jaamukat boo xam ne dafay ngëpp ci lépp lu ñu nettali doon tele ku nekk ci ñoom mi ngi ci yiwu bari it waaye ab tasawufam mooy tasawufu ku bari tuub tey kuy wattu ya yàlla tere koo xam ne ragal na yàlla ci lu dul mu di ko gis te mu dikk xol bu di jublu ci topp moom dafa xam rek ngir mu jëfe ko moom xam-xam ba te sellal na jëf te itam ngir ñu nangu ko te xam na yàlla daldi takkoog moom dafay nattale sunna ci mbooleem ay wëlbatikoom diineem doon lu sell te jëfam it doon ak jub
am na murit buy xaalim ju topp sunna bu xell bu tudd Abdul Wadoo dimni Sidi Abdillahi ay béeriyu nettali na ma ne sax naag moom sunu sëriñ jamono ju yàgg te nekkoon naag moom ca aadaam ci jooxug waxtu wa ca njaalbeeni ak wëram ak waram nee na mu wax ak moom benn bés ci waxtu tisbaar ngir mu yeexe ko tuuti nee na mu ne ma man dama bëgg di def ndigal li ca fa ñu ko diglee fasaasa fu daylum nu iyaadin wax na ne jëf bu fekkee ne doon na lu sell te doonul ak jub it deesu ko nangu bu fekkee ne doon na ak jub te doonul lu sell itam deesu ko nangu balees koo nangu daal mu doon lu sell te doon it ak jub la di lu sell moo di mu nekk moom jëf ja di ngir yàlla rek la di ak jub it moo di moom jëf ja mu nekk ci sunna Ibnu Qayyiminil Jawzi yu nee na lii moo di jëf ju ñu nangu muy ja nga xam ne yàlla du nangu jenn jëf ju dul moom te moom mooy mu doon lu dëppoog sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama te di loo xam ne jëmmi yàlla lees cay jublu te kay jëf du dëgër ci mën a andi jëf ju boole yaari melo yii lu may bu dafay am ak xam ndax moom bu fekkee xamul la nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam andi kon du mën a jublu loola te loola mooy sunna bu fekkee ne xamul itam ka muy jaamu muy yàlla kon du ko mën a jublu ca jaamu ga moom rek kon nag bu ak xam amul woon jëf ji du doon lu dee si nangu ndax xam nga mooy tegtalub sellal ga te moom mooy tegtal ba ci topp sunna loolu moo di la mu wax te waxam jooja àgg na ci dayob ak sell maanaam fa ak sell mën a yem la di tegtal ba jëkk ci tawfiixi sunu sëriñ radiyallahu anhu moo di bind ga ko yàlla binde ak ragal akuk sopp xam-xam ndax moom ba mu xamee daf ko booleeg ak ragal akuk banku booleeg di wattandiku lépp loo xam ne dees na ko ca yedd te ka jëkk a xam loola ci moom mooy yaari waajuram ya ak ña ko yar te moom ragal gi nu wax dafay fàggul ak xalaat akuk seetlu akuk dellu gannaaw ci lépp lu lënt te dafay yee xel ma it ci seet yooya ci seet yoonu mucc ak soobu yoonu jub loola daal di koy teg ci muy déglu wax ju sell ja ak di topp la ca gën a rafet ak roy seenug jub te fa dee si seete loola mooy xam-xam ba ak jotaay yi ñu baax ña mu daal biddaa loola daal di am tabaraka wa taala daal di koy fàtteloo bindeef yi yëpp ba gisul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi ak jaamoom moom sunu sëriñ ga muy jaamu boroomam bu kawe ba daal jaamu ak sellal la akuk sopp te dafa jëfe sàkku kaa jige boroomam ci bànneexu cofeel ga ak aji baaxi jëf ya dafay yaakaar yërmandey boroomam te di bëgg ak dajeem ni ki mu nekke ci addis bu wér ba mu ne koo xam ne sopp na dajeeg yàlla sopp na dajeeg moom te bokk na ci tegtali lii nu wax ci sunu sëriñ ci barab bii ak digleem aw yiw akuk tereem lu baaxul ak saxuk ak dimbaleenteem ci lu baax akuk ragal yàlla ndax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu kenn nit du rëy fi bëtam ba àgg ci du ko tere lu baaxul saa bu ko defee te mu di ko wattandiku loo itam bokk na ci nettali ak ca loola nga xam ne dafay nekk ba mu jóg mu sànni ko fa mu toogoon ngir bu dellusee fekk ko fa mu toogoon ndax rek rus gu mu ko rus te amaana sax sëriñam ba di baayam la mu nekk booba mooy dëgg ngir war ga taxaw ci cër booba nga xam ne liggéeyub sariya la di war ci moom bu fekkee ne gisul ku ko ca gën a yell ngir bari warante ci diisi akuk wëndeelante kon bu fekkee ne gis na ci boppam doyug mën a taxaw cër booba kon mu taxaw ca dafay doon lu war ndax mu taxawee ko dafay war ci moom ci wax jëg gën a wér ni ki mu amee woon ca lenn ca ulamaawu yu baax ya moog lenn ca xulafaawu ya waaye sunu sëriñ radiyallahu anhu moom la muy seet mi ngi ca lay sellal bakkan te matale jooxu sa wartéef wa nga jagoo yow ci sa bopp moom la dee si jiital fa moom ci lu dul moom booleeg la nga xam ne dees ko koo binde ci bañu kilifay jeng ya ak wuuri ñaaw teef ya te ak temm ci dimbali diine ak wéy ci yoonu dëgg ku bëgg loolu topp ko ca ci dëggal mu doon ku ñu jubal te moom it muy gindee loolu moo doon la gën a jaadu fa moom ci ak jaxasoog ñoom ci wóoradi akuk waru muy loo xam ne moom kenn du ca mucc lu may koo xam ne yàlla ma kowe moo ko musul moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ma nga des rek ca bindub yàlla ba nga xam ne mooy diine ak wattandiku dafa koy war ci wàll gu nekk te ak ragal moo koy jiital te ak yaakaar moo koy wommat saytaane ak adduna ak bakkan ak mbindeef amuñu benn jaarukaay boo xam ne danañu ca mën a dugg ci moom mbaa jekki loxoy neen nga xam ne danañu ko ca mën a bette te bokk na ci lii nu wax ba tey la nga xam ne mooy la mu tere woon taalubeem ba tuuban ci moom muy biram koddu maram jóob
mu tere woon ko mu moom dara ca alali ña toppoon Ahmadou Sayxu Ba nanu ko andee woon ca tàmbalib téere bi ak la xewoon ci moom ngir loola ci diggam ak Lat Joor mi doon buurub Kajoor te booba loola ñu bari ca ulamaaw ya am na lu ca nekkoon ci seen xol maanaam ci bëggoon koo tere ñoom itam waaye ragal gu ñu ragal buur bi aku ayam ak mbooloom réew mi moo leen tere ñu weddi ko moom sunu sëriñ rek mooy ka taxaw ca loola te jañanteel ko ba xettali na ca jëfam jooja aw xeet ci njaam ak ay mbooloo ci nit ñi maanaam réew mi mépp moo tere ñu wéy ca lee nga xam ne mooy la neex buur bi te dëppoowul ak yoon yaar yi nag muy la mu daan wax sëriñam di baayam ak liy dox diggam ak buur bi ci yaar yooyu ngay seete la leen féete siwuf te loola it lu bari la ci xatum ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ndax ka gën a yey ci ku dee si rus mooy baay bi la jur te ka jiitu ci ku dee si ragal aw ayam mooy buur bu réer kon koo xam ne ak jëfeem digle lu baax ak tere lu baaxul ak jëfeem ko àgg na fii ndax kooka dana saxalati kenn ci lu baaxul ci këleen féete suuf moom baay ba ak buur ba wala muy noppeeti di bàyyi kudul ñoom ñaar ab jataayam aku nitam ak i muritam nag moom dara du ca génne tudd yàlla ak sant ko ak digle lu baax ak tere lu bon ca la alxuraan ak sunna sàkku ci jigéen ñi ak góor ña buy dog ak buy génn buy dugg ak buy génn déeyante du fa am ci lu dul loola aw waxtaan wala ak waxante it du fa am ci lu dul loola la ëppoon ci aw waxtaanam aku muritam dafa daan wëndeelu diggante saxal la war ak la ñu sopp ak nañuy soppee lu dagan ba mu jëm ca ñoom ba àgg ci doon ab xaaj ci ñoom te dafa daan xeetale ci leeraluk loola xeetale gu yéemu ngir waxaat ga di bees ci sa nopp ci bés bu nekk bees goo xam ne dafa lay def nga mel ni ku ko mësula dégg ci moom su ko defee muy royaat ci sa biir royaat goo xam ne dafa lay won yëf yo nañu mel dëgg-dëgg te dafay sawarloo jëm ci dëgg diirub jamono bu doon ni luy saxla waaye mi ngi mel ni rek na yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadiis bopp muslim mu ne boo déggoon ne da ngeen di sax ci mel ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man kon malaayika yi joxanteeg yéen loxo waaye nag ay saaki saa rek lay doon la di baatu hadiis ba mooy jële nañu ci Hansalatul Asadiyu radiyallahu anhu te moom bokkoon na ci bindikati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nee na danoo nekkoon fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mu dina waar ba tudd aljana ak sawara ba ma fa jógee ma dem sama kër reenteeg gone ya foog sama soxna nee na ma génn taseeg Abu Bakrin ma nettali ko loola ma def mu ne ma man it day def naa lu mel noonu li nga wax nu taseeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ma ne ko yow rasulullahi an salatu naafiq na mu ne ma noppil bàyyi li ngay wax ma nettali ko la xew Abu Bakrin dal di ne man it def naa lu mel ni li mu def moom yonent mu daal di ne yow Hansalatu ay saa ci saa rek la boo déggoon ne seeni xol dafay nekk ni ñuy nekkee fa tuddug yàlla kon malaayika yi joxanteeg yéen loxo bay àgg ci ñu di nuyoog yéen ci kaw yoon yi am na weneen yoon wu nettali hadiis bi ne boo déggoon ne da ngeen di sax ci ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man ci tudd ga ba aya te bu ñu fa jógee daal di sàggan yàlla nanu yàlla fayal yonentam ba nga xam ne mooy kanuy jottali jële ca moom loo xam ne ca la sunub jum nekk sunub texe it ca la nekk sallallahu alayhi wa sallama te yàlla na gërëm surgaam ba nga xam ne mooy kay wommat ca nos ya ci ngërëm mu jub mi mu gërëm ko ngërëm luy sax ba faw te yàlla nanu delloo sil ci baaxam ndolla ni aw yiwam ak njëkkam ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak ci loxol surgaam ba muy sunu sëriñ loxoom bi nga xam ne mooy àggale ci nun ndax moom ku bari njëggal la ku bari cant la moom mi barkeel te kowe jotaay yi ak waaram moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daal doonul lu ma ne sa takk bu fekkee bëgg ngaa gàttal say wax daal waxal ne moom amul benn jotaay ci lu dul moom ndax jotaayam bu nekk dafay làmboo ak tudd yàlla ak sant ko ci tegtale ak gu waral te jox naa la ci yooyu jotaay ay melo yu jóge ci loo xam ne sunu doomi ndey muxtaar bintaloo moo ko dajale te moom aalim la ju baax ju maandu yàlla nanu yàlla wattu te wattu ko te barkeelal nu ci mbooleem sunuy jëf ndax moom nitug dëgg la te di murit bopp dëgg
te di ko bari xeeti xam-xam loola mu dajale dana la ko andil insha allahu ci mujjug téere bii amma ak dimbalanteem ci lu baax ak ci ragal yàlla nag moom na la ca doy ndax moom du la digal jenn jëf lu may bu loxoom ba dafa cay ànd ak yow te benn taalibe du dikk fa moom te fekk mu bàyyi baayam lu may bu dafa koy digal mu dal di wëlbatiku ba ko baayam ba di yebal lu dul nga xam ne dafa xam ci lu wér ne jóge ga fa donga booba jóge dees ko koo may maanaam waajuram moo ko bàyyi bu boobaa bu fekkee dafay ku doon xamlu dafa koy dal di yebal ci ay jàngalekat ci ab jàngalekat bu mën a wéral ngir mu mottali am njàngam bu fekkee ku doon jàng alxuraan la te di ko wattu dafa koy dal di wutal ab liggéey te kem la mu man ci alxuraan muy ak jàng mbaa ak bind wala ak jàngale te dafa koy yenul mbooleem ay coonoom bu fekkee dafa di kuy sàkku ak jub rek te mënul lu may liggéey kon dafa koy dal di sóob ci maslaayi jullit ña dafa koy xamal it barabi yéene ya te di ko dénk muy wéral yéene yooya te di leen sellal noo ngi toll ci xëtum ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn ama seex sa ak ulamaaw ya ak taalifkat ya ñooña ñoom dafa leen di jox wërsëg ya ak dund yu rëy ya ngir ñu mën a féex maanaam ñu mën a am jotug mën a sax ca loola nga xam ne ca la ñu nekk ci yooni jub ga ama miskin ya ak fuqaraaw ya ak jigéen ña amul ku leen yor ñooña ñoom mooy seen baay ba leen di yërëm te mooy seen yaay ji leen ñeewant daan na dajal ay junni yu ñu dajale ci aw nit te deesu leen wërsëgale lu may ci loxoom rek da nga leen di gis ñu nekk ci xel mu dal ak dund bu yaatu ak xeewu gu neex mu mel ni dees leen di dundale ci ay koom yu ñu donn dafa leen di dajale ci jullig mbooloo ma ak jataayi ci karsa ak sant ga te da leen di may ay waar ci yenn bés yi ni ki yonent sallallahu alayhi wa sallam daan maye sahabaam ya ak waar léeg-léeg ngir bañ ñu yokkat nettalees na ci addis bu wér ba jële ca saqiiq abi waa'ilin mu ne abdullahi daana nuy fàttali yàlla ci bisub alxames bu nekk am jenn waay ju ko ne yow abo abdourahman nun daal danoo bëgg lool sa waxtaan wi danoo bëggoon daal nga dinu waxtaanal ci bis bu nekk mu ne ko dara terewuma ma di leen waxtaanal ci bis bu nekk lu may bañ leen a yokkatloo rek ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa nu daan may ak waar ci yenn bés yi ngir rekk bañ ci nun ak yokkat sunu sëriñ radiyallahu anhu daa nga di gis ci moom jeexiti ak ñàkk bég saa soo xamee ne ku loru romb na ko te dimbaliwu ko ngir ak ñàkk xamam ko te dafa daan mi tiitlu ngir faatug loola faat ngir faat ga loola faat amaana sax mu yónnee ko ndimbal la bu fekkee kooka ku ñu xam la niki noonu itam bu fekkee ku yalwaan dafa faa dikk ba noppi yàkkamte ci lu dul mu di ko yëg ngir fekk mu nekk ci aajo wala waxtu wa di wuqat su ko defee dafay digal ku koy yut aajoom ja moom ma doon yalwaan te amaana seen diggante soree lool mu di ko def ngir rekk xir ci aw yiw ak ngir yaakaar boroomam yaakaaru koo xam ne dafay gëm yool bu tedd ba ak dundaleem ak dimbaleem moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafay jóge ci moom te woyof toy ndax diisug loola rot na ci moom ngiruk amam neexug jëf ya daan na wax naan coonob ak jaamu des na ko fàttee ci neexug payam ca àllaaxira moom sunu sëriñ daan na wax naan kës fu ga nga xam ne bu ñu xalam la maanaam wuññi ga nga xam ne tekki na dara mooy ñu xamal la tuyaabay jëf yu baax ya su ko defee nga di ca bànneexu ba dootoo yëg seeni coona te dee si la won it mbugalug moy ya su ko defee ngay daw bañ leen a jige moom sunu sëriñ radiyallahu anhu seddu xolom mi ngi won rekk ci jaamu ak ci deyaaleeg borom màgg ga muy boromam mas naa koo dégg man sëriñ Basiru muy wax naan genn wére di mosuma sonal ba néewal ma doole lu may bu saa bu ma déggee ak nodd rek damay mel ni des maa yeewoon te yiwi ma waxaat ne moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu ci yenn ci deyaaleem yi mu ne liya yasuuqu maa yafuuqu saxdaa halaawatan fiihu utiilu suxdaa urdi bihi mawlaaya jàll inda mawaatini waliya yoori zanda mu ne moom sama boroom dana ma andi loo xam ne mooy kowe xabulem ci neex ca loola lay yëngale sama fog maanaam sama ñàkk nelaw guddi ngirug jaamu ca loola lay gërëmloo sama borom bu màgg ba fa samay dal te dana ma xóoyalal sama béy loola mi ngi bokk ci rafetug ak dégloom ci wàqanteeg borom màgg ga loola nga xam ne mooy jàngug ña jige seen borom moom sunu sëriñ daan na wax naan man bu may jàngal Alxuraan
dafay mel ni ka ko wàcce woon muy yàlla tabaraka wa taala moo koy jàng ci man loola nag la koy waral mooy ne dafa am ci ñoom gaay yu baax yi ñoo xam ne danañuy jàng alquran te di settantal ci aayaam ya ñooña ñoom ñi ngi bokk ca ña boroom xel ya te am ñu nga bokk ca boroom xel ya te am ci ñoom it ñoo xam ne dañu koy jàng ngirub jaamu te di déglu seen boroom ca la mu leen di may ca jàng ya ci xam-xami xëy bu ci lu dul xalaat rekk gu set ci wuute ñooña nag ñoom ñoo di gaa yi fug lu wante ga moom yàlla mu tedd ma te màgg wax na ne fa innama yasarnaahu ni ki yombalal nanu ko moom alquran bi lisaanika ci saw làmmeñ yow yonent la'allahum yatasakkaruuna ndax rekk ñoom ñu mën caawaaroo fartaqib na ngay fuglu innahum murtaqiboona ndax ñoom kat dañuy fuglu kon ñooñu ñoom dara waru leen lu may fomp seenub seetub seeni xol ngir xam ya man caa feeñ bu baax muy xam yooya di jóge ca xam-xami xëy bu ya moom sunu sëriñ radiallahu anhu daan na wax naan nun am nanu ay sarax yoo xam ne kenn du ko yeyoo lu may fuqaraawu ya nga xam ne dañoo laab ci ay ayib ndax inama sadaqaatu naka sarax ya daal lil fuqaraa yi ñeel na fuqaraawu yi te wuñiku xay bu ya mi ngi ci kem seppikuk ayib ya maanaam nit ki lu mu gën di tàggoog ay ayibam xam-xami xëy bu di dolli ko ci moom doona na moom sunu sëriñ ku bari jàng alquran jàng daal moo doon jëfam ci sax ca biir guddi ya ak ca peggi bëccëg ba doona na ku bari foog maanaam ñàkk nelaw ngir jaamu dafa daan julli ñaari rakka wala ay rakka daal di dellu ca mbind ma ak ca séddale xaaji dundu ba ca seeni boroom muy njaboot ga ak ganña ak kay xaaraan ak kay yalwaan te ci biir loola dafa cay doxale jàngal xuraan ak tudd yàlla dal di cay tegati ñaari rakka wala ay rakka nii rek lay fanaane mboolem guddi ga bari ak jàngam alquran moom sunu sëriñ radiallahu anhu la ko cay xiir moo di yaakaaram gu dëggu ci jottali ko ci moom jëf ji cofeelu boroomam ak jige ko ak wétali ko ci moom ak jigewaaleeg moom ak déglu ko ni mu waxe loola ci yenn deyaaleem jële ko ca dëgg-dëggam moom sunu sëriñ radiallahu taala anhu mu ne innani usdu bil ilahi almuini min jamihi al ada wa kulli laini saarifan himmati li rabbi taala raajiyan taqiyahu bi ma im maini maasikam bil kitaabi maska dariirim bi yaddil qaayidil basiiril muini mu ne man muslu naa ci buur ba di aji dimbalee muslu naa ci moom mbooleem lorja ak képp ku ñu rëbb maanaam saytaane ak i gaayam boole koog wëlbati sama yitte jëme ko ci sama borom bu koy ba te di yaakaar ak mandalam ca ndox mu sell ma boole koog it jàpp ci alxuraan kem ni gumba di jàppe ci loxob ka koy wommat te di kuy gis te di ku koy dimbali dëggug yaakaaram gi mu wax moo di la ko def muy jafandu ci alxuraan jafandu goo xam ne du jafandu kuy déng-déngi du it jafandu kuy defle aka sikki sàkka la am kay mooy moom jafandu koo xam ne dafay saxal ak lottam te di kuy daarloo ca ka koy dimbali te di ko xam ak ñiiwanteem ak yërmandeem dafa andi rek nirale gii ñu toggale muy nirale ak jafandoom ci alxuraan ci na gumba di jàppe ci loxoom njàccaar la koy wommat dafa andi googa nirale ngir mu saxal melo wa nga xam ne mooy sàkku gu mel nii di jàpp ci lu mel nii mu waxaat ne wa huwa faxri wa urwati wa jalisi bi ahadifi fi lmataya almakini ahmadil amidina ahmada qawsi wa li rabbi bisawa tilka rukuni mu ne moom alquran mooy sama ndam te mooy sama buum te mooy ki may toogal di waxtaan ak moom mu ànd ak addisi borom ngëneel ya ka di ku ñu dara jaal kooka mooy ka dàq sant ñay sant ñépp muy ahmad ma di sama xetli muy yonent alayhi salaam te sama jeng ca sama borom la jëm ànd ak lii muy alxuraan ak loola muy addis ak yaakaar dëgg nii lay mel dafay womat boromam jëme ko ci am la mu yaakaar ci ay sababam te ñoom sabab ya ñoo di jaamu yàlla ma kowe ci alxuraanam ji ak ci topp sunna si yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daan na wax naan koo xam ne dafay jaamu benn buur bu dul yàlla xalset naa xam ne yàlla rek mooy buur koo xam ne dafay jaamu yàlla ci lu dul sunnas muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama xalset naa xam ne muhammad yonentub yàlla la salawatullahi wa salaamuhu alayhi moom sunu sëriñ radiyallahu anhu fu mu toll rek mi ngi dund ci diggante yaari ñeew maanaam ci diggante yaar yoo xam ne des ko cay ñee yonent alayhi salaam wax na kiñaan daal ci yaar rek la nekk
lenn la mooy waay joo xam ne yàlla daf koo jox alal te xiir ko ci mu di ko sànq ci lu baax kooke iñaane ko alalam kañaan la ca des mooy waay joo xam ne yàlla daf koo jox xikma te mu di ko jëfe te di ko xamle kooke iñaane ko xikmatu booba kañaan la moom sunu sëriñ daal bu fekkee dafa nekk ci biir wéetam ya te nga xam ne ñoom daanaka boo xaajoon ak dundam ñetti xaaj ñooy doon ñaari xaaj ña bu nekkee ci biir wéetam yooya dafay nekk rek ci jëfe xam-xamam ba am bu njariñ xam-xamam bu am ba njariñ bu fekkee ca génnam ya la nekk nag dafay nekk ca xamleem ga ak ci dimbaleem ca xamleem googa amma alal nag yàlla jox na ko ca loo xam ne musu koo jox kenn ci li ma xam ci melow ak amam akub limam ku am loo xam ne toll nañu loola mu am itam dana wuteeg moom ci melow amiin moom daal lu néew am la ci buntam bi ba noppi moom sunu sëriñ nag dafay labal jamonoom jépp ci liggéeyal boroomam te téeméeri nit ya ak junni ya ña ngay sonn ngir rek bëgg koo jox addiya wërsëg wa daal na muy sotti koo ca moom dafay mel ni waame wu sax bañ a séwét ndax wërsëg woowa dafay jóge ci màngasini ku woomal kadi ku ñu sant muy yàlla te day jóge it ci may loxo buy sotti guddi ak bëccëg te moom sunu sëriñ moom te yooye biir du ca doon lenn lu may dafay mel ni kuy wattu ak a séddale rek ak ku ñu yorloo am magasin muy joxe ab dund fu mu toll ma nga sax naahu ak ku wërsëgal nanu ko min naa risqan asanan wërsëg wu rafet wu jóge ci nun fa huwa yunfiq moom dafay dundule mu ne ca moom wërsëg woowa sirran wa jahran ci biir ak ci biti noo ngi toll ci xatum ñeenti téeméer ak juróom fukk ci xaajum ñaareel bi wërsëgam moom yàlla taala wa mu koy sottil ci ay xam-xam yu am ya njariñ loola mooy la nga xam ne ca lay sàkku ku foqale koo xam ne du regg mu jën nga xam ne dara lu ñu ko sol du ko tax a dellu gannaaw fu mu toll rek dafay mar te gémmiñam ga ma ngay nekk ca géej ga maanaam gémmiñam ma nga ca ndox ma te mu dëkke aw mar te moom mooy ka balal bëtam yoo xam ne dootuñu ñiis ca ña koy root maanaam mooy ka nga xam ne xam-xam yooya dana ca génne ay njariñ yu dootul jeex ca ña koy jariñoo te mooy ka nga xam ne dafay sóob ballam ya ci suufi seen xol yu mar ya su ko defee ball yooya di walangaan te di faj mar wu metti wa nekkoon te seeni xol yu set yooya su ko defee ca walangaan googa la seen xur yooyu xol ya nga xam ne dafa bekkooroon ca lay naate ci jàpp ga muy jàpp xikam ba su ko defee muy sotti ci ñoom wërsëg wow kawam wa moom daal dafay tawal ñépp ci wërsëg woowa ab taw boo bu dul dog te dafay sotti ci ñoom aw waame woo xam ne aw niiram du wuri way katam ba tudd Muhammad Abdullahi ibnu fa faali mi nga xam ne moo doon xaadi joj xeetu idewax li te yooyu jamono wax na ci moom ne tafaraqatil amwaalu min ka sa sarmasar banaanuka laa tuqi wa kafuka laa tasar mu ne ko alal ya tasaaroo ci yow fu nekk dara nga fa jëm sa baaraam yi duñu desal dara sa ténk yi du bàyyi dara maanaam lépp da nga koy joxe ba mu àgg ci wax ne kafal bahru juudan an yuhaakihi saybuhoo wa yakfiika buxlan an tusabbaha bil matar mu ne doy na géej ak tab daal bu fekkee ne duusi géej yi niroo naag la muy maye moom sunu sëriñ ci bari te yow sëriñ bi doy na la ak nay ba dee si la nuróleeg ab taw maanaam bu ko géej niroo daal kon géej ga tabe na waaye moom ko koy niróoleeg ab taw kon mel na ni am nay la ndax la muy maye ab taw tàbbeewu na te yaari wërsëgam yooya muy wërsëgu baatin wa ak wow saayir wa mu ca man di doon rek wu rafet la ndax xam-xamam ba moom xam lu wu ko lu may ngir yàlla rek te ba mu ko xamee it dafa koo jëfe alal ja itam du lu mu fàggu sax dafa koy dikkal rek ci coobarey ña koy joxe jëlewu ko ci ab xare ci ay fas ak i gëléem te dajalewu ko it ci toroxlu ñaanaatoo ko yalwaan ak dox bu yàgg jógewul it ci wëlbati ay bayukaay ak ci toggoo ay bir yu wóora di ña ko koy jox daal dañu koy sottil kem lañu man ngir jëmmi yàlla rek tabaraka wa taala kon moom fu dagan lay jële ci fu dagan it lay def dafa topp yàlla ma kowe te liggéeyal yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam te di sellal yàlla dal di koy tàggatal adduna defal ko ku ko soob ci jaamam ñi mu di ab surgaam ndax hal jasaawul ihsaani ndax def lu rafet am na genn pay ilal ihsaanu lu may ak rafetal
mas naa koo dégg man sëriñ Basiiru benn bés ci jataayub ak waareem te booba benn murit dafa ko yotoon addiye ju rëy ma dégg ko muy wax ngir bëgg leen a won kiimaa nekk jëfi seen boroom mu ne lii day doy na waar yaari gaay yoo xam ne kenn ka dafay not nit ñi di leen jiital ak yotam ngir rekk bëgg ci seeni alal te kenn du ko jox dara lu may koo xam ne dafay mer te yokkat joojawaay mooy ñu mel ni buur yi waaye ja ca des nag moom laajul dara te deesi ko jox lu nekk te lay gën a metti ca ñuy joxe mooy kii ñuy jox bañ leen a nangul li ñuy joxe man nag ma wax ne man sëriñ Basiiru joojawaay mooy ku mel ni moom mii di sunu sëriñ doonte le tuddul aw turam itam ndax daan na di nooyalante lu bari ak nit ña nga xam ne ñoo daan indi addiya ya daan na nooyalante ak ñoom ci ñu féexal ko ci jataay bu yàgg bi muy toog ak ñoom te amaana léeg-léegaa duñu ko féexal lu may bu dafay dogante ak ñoom te day wax naan jekki gii may jekki fi yéen lu yàgg du dara lu may dafa bokk ci fiiri seytaane ak àdduna rek kon koo ci xam ne yor na dara lu muy joxe na toog foofu bu ko mënul na dellu ak moom ndax man maa ngi dellu ca sama boroom ak ca sama liggéey ba ma koy liggéeyal te dafay daldi tàmbali di wax ahonsu billahi ca kaw daldi jóge fa ñoom daldi nekk ci njàngum alxuraanam ma su ko defee ca ñi andi woon addiya ya am na ca ñoo xam ne dañuy daldi sànni la ñu yoroon am na ca it ñoo xam ne dañuy déglu ak yëngoom ci benn bunt ci bunt ya te fekk ña ngay ànd ak ay fukki junni ay fukk ak i téeméer ak i junni sellal naa yàlla mi nga xam ne mooy wëlbati jaamam ñu baax ñi jëme ci moom mu kowe ma te dafa leen di jële ci lu dul moom amaana gan dana fa am ay fan mook addiyaam mu di ab junni ak i junni joo xam ne dees koo yónnee mu jóge ci kenn ci muritam yu mag ya wala moom gan ga ci boppam mooy ka moom addiya jooja dafay muñandiku as péex ca jataayam ba ngir mu mën a teg la mu yor fa wetam ba àgg na ca maa ngi fàttaliku benn bés boo xam ne kenn ci ay doomam dafa génne ab junni muy addiya ju jóge ci moom mu jëme ko ci moom sunu sëriñ waaye amul ak yaatu diirub ay fan ba moom ci boppam moo fexe ba mën a dugg ca biir kër ga mu dugg ca fekki ko ngir rek mu mën a àggale ci moom addiyaam jooja te lu mel nii moom bari na bari goo xam ne mënee su koo takk noo ngi toll ci xëtum ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett te amaana nga gis kuy ñaan si koo xam ne dafay gis addiya joo xam ne boroom dafa koy yónnee su ko defee kii di ñaan si jiitu si ko fi sëriñ bi xamal ko moom sëriñ bi radiyallahu anhu su boobaa benn sëriñ bi digal ko moom miy ñaan mu néggandiku ko te saa su ëgsee mu xam ne moo ko moom wala mu digal ko mu jëli ko te da koy jox am màndarga moo xam ne ka joxe addiya ja dafa cay xamee ne sëriñ bi moo ko booleeg moom su ko defee kooko jox ko amaa bu fekkee ak jur la ak marchandise ya nag yooyu ñoom lu ñépp di bokk la ci diggante ka doon ñaan si ak ku aajowoo ku mu da ngay gis alal yu ñu fonk yu gànjaru ya muy doon lu dee si séddale ca ëttam ba ci bés bu nekk rawaati na ca nag ca bési iid ya booba moom dafa cay jóor ay jóor yoo xam ne borom aaje dañu koy séddoo te ña di borom bañum rus it daf leen cay may ngir rekk ak dimbalee ci lu baax ak ci ragal yàlla nga xam ne borom loola moom du xàmmee mbubb mu jafee ñag am ak mu ko yombale du xàmmee it mbubb mu baax ak mu màggat daan naa gis man sëriñ Basiiru daan naa gis te booba gone laa daan naa gis naari gànnaar ya ci seen réew jamono ya mu nekkee moom sunu sëriñ ak ñoom foofa ca gànnaar saa bu ñuy jóge fa moom di dellu ca seen gàdd ya ci ngoon gu nekk dañuy yenu ci ay yére yenn yu diis ci bés bu nekk amaa la xew ca gannaaw ak ñibbiseem ci réewam mi nag loola moom mënee su koo melal lu may bu da ngay gàttal rekk tey wax ne ña dëkkoon ak moom dañu daan daagu ca la gën a kawe ca la xewoon ci xeeti yére booleeg seenu bees dañuy mel ni ay buur yu nekk ak seeni mbooloo te seen kaw lal ya te ña koy siyaare si dañuy dellu bés bu nekk di mel ni kenn ku doon root di jógee fa ndox ma nga xam ne seen gaal ya des koy feesal dell te seen kartaabal ya dafay fees ba funki benn muy ko aajowoo koo xam ne des koy dimbali mbaa ko loru koo xam ne des koy sarax wala koo xam ne dafa siyaare si ngir yàlla rek moom it buy dellu këram
dafay ànd ak ay may yu yëkkatiku yoo xam ne dees ko koy may mu wuutu sagar ya nga xam ne moom la waa tasawuf di yor loola nga xam ne moo yoonu njaati géem la mu yonent alayhi salaam ndax moom dafa daan séddale saxaabaam ya yére yu baax ya te bu ko masaan sol ñu rafet lu ko it mu daldi leen koy summil niki mu dikke ci hadiis boobu albuxaari yu ci xisab waay ja nga xam ne dafa gisoon ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam koddaay wala am mbubb mu daldi koy laaj yonent alayhi salawatullahi wa salaamuhu moom yonent mu daldi dugg ci biir daldi koy summi jox ko ak na mu joxe woon usaamatu bnu saydin ak aliyu bnu abi taalibin ak omar bnul xattaabi mu joxoon leen ay yére yooyu sundusi ya ngir ñu bànneexoo ko amaa jurga nag ak fas ya ak baxla ya ak baam ya yooye moom dafa mel ni dañuy for ci àll bi rek te kenn moomu leen nit du suufe ba loxoom du àgg ci man leen a moom ci moom ni nga xamee ne waaye ju baax ja itam amul lenn luy dox diggam ak mu tànn ca la ko gënal ci seen mboole ci na mu ko bëggee te benn bés bu nekk lu bari dana koy dikkal ci xeet wu nekk ci xeet yooyu la ca gën a bari nag mooy ca bési iid ya yooyu bés moom la ko cay dikkal booye boo waxtaane ko dara nekku ca moom sunu sëriñ radiallahu taala anhu dëggu ak yaakaaram moo tax ba joxe yomb ci moom moo jàppandal ak dundule itam ci moom te moo tax ba bëtam gisatul lii nga xam ne dafay jeex te mooy la nga xam ne moo réyal xemmem téefam ca lee nga xam ne du luy jeex yàlla nee na maa indakum yanfadu la nga xam ne moo nekk fi yéen loola dafay jeex wa maa indallaahi baaxin te la nga xam ne moo nekk fa yàlla nag moom baaxin luy des la maanaam du luy jeex sayqu siidiya wax na ci moom sunu sëriñ ne ra'a anna ma fi haasihi daari naafidun fa anfadahu fi nayli ma laysa yanfadu mu ne dafa gis ne li nga xam ne moo nekk ci kër gi muy àdduna dafay jeex mu daldi jeexal loola ci amuk la nga xam ne du luy jeex te nag dëggug yaakaar moom dafay dolli aji yaakaar ja ak tuub ak sellalug cofeel ca kamuy yaakaar te dafa cay dolli koo ak belli akuk bég aboo taalibin wax na ca alxóot ne hadiis ya dikk ci yaakaar ca dëgg-dëggam ña waru woon dafa leen di dolli ak waru ña dee si nax ci suturaal seeni bon ak ci di leen xiiwalal ñooña dafa leen di dolli ak perte te moom loolu mooy lay dolli ña di tuub te di ña dëggal te mooy seddu xoli ña sopp te di ñu sellal te mooy mbégteem ña di ñu amuk mbaax ak kersa te mooy nooflaay ba ak mbégte ma ca ña amuk mujj akuk matale ñu di ca jariñoo te seeni kersa dafa fay gën a dëgëre te seenu mbaax dafa cay feeñe te seeni xol dafay sawar ci jëm ca ñii ñoom ak yaakaar ak rafetuk njort dana génne ci ñoom ci ay jaamu loo xam ne ak ragal du ko génne ndax ragal ya dafay dog seen digg ak la gën a bari ca jëfante ya kon yaakaar ga rekk moo mujj di yoonu ña di yaakaar te ci moom la ñuy mujj di ñuy yaakaar ne ni ko Omar ibnul Xattaab waxe mu ne rahimahullahu Suhayban mu ne yàlla na yàlla yërëm Suhaybu ndax moom bu ragalul woon yàlla itam kon du ko moy dafay jublu ne moom dafay bàyyi moy ya ngir yaakaar gu mu yaakaar yàlla waaye bàyyiwuleen ngir ragal ko kon kooka yaakaar ga moo di aw yoonam ñii ñoom ñoo di ñay yaakaar dëgg te lii moo di seen màndarga te la di maanaam la nga xam ne moom la sunu sëriñ radiallahu anhu daan melal ca jotaayam ya moo di ne la di ak tàqalee diggante rafetu njort ak ñàkk rafet njort dafay mel ni yaari jëmm yoo xam ne dañuy sàkku lëf fi seen kilifa te kenn ku nekk ci ñoom njortam note na ci ne li muy sàkku ma nga nekk ca barab sàngam te la di yoonu mu am ko mooy nangam ak nangam seen kilifa ga nag xam seen mbir moom daldi ne leen li ngeen di sàkku ma nga ca barab sàngam dem leen foofa su ko defee ka rafet njort moom dafay topp ndigal bu demee ba àgg ca barab ba te gisul lees ko digoon it dafay toog tey dogu ci ne kilifaam nga la mu wax lu mu xam la tey gëm ne dafa koy laaye biir amaa ka ca des nag muy ka rafetul njort moom day wax ne moom du dem ca barab booba ndax kilifaam gi mën na koo yut lom te loolu du am mukk ba mukk bu boobaa lay doon seenu pay fa seen kilifa ga gannaaw ba mu leen seetloo ba noppi mooy dafay jox kii doon sàkku te di ku dégg ndigal la mu doon sàkku te fa mu ko doon séentoo ci rafet njortam ci moom ak dëggug yaakaaram ka ca des nag moom dafa koy bàyyi ci toroxteem te bu bëggee xulóog sangam ba dafa koy wax ne man mën naa laa andil li nga bëgg ci barab bu nekk waaye yow mënulaa dem fa ma la digal
kon ak baax du sàkk lu may yemale seen diggante ci taxawaay bii su ko defee kenn ku nekk fayes ko jëfam pay gu dëppoog moom. noo ngi toll ci xëtum ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafay jëfe ci rafet njort ngir rekk xemmem jigeeg boroomam ci ab tàmbaleem te la di ab dundam mooy cofeel gu jagooga te la di ak naanam mooy xam-xam bu sell bopp yàlla ba nga xam ne du yem fenn. kon yaakaar dafa di ay daraja yoo xam ne koo xam ne dëgër na ci maqaamaam moom yaakaar maqaamam mu ko féete kaw mu nekk dafay ànd ak daraja ju bokk ci moom te loolu da nga ko gis ci ne seeni tontu di wuutee te ña leen koy laaj ak wuutey seeni biraliin dëgg-dëggam moom yaakaar ndax kenn ku nekk dafay waxe ca ak mosam akuk yëgam te ca lisaanul xaalam itam lay waxe. boroom risaala wax na ci ne boroom xam-xami tasawuf wax nañu ci yaakaar ka ñuy wax shaahul kurmaaniyu dafa wax ne màndargam yaakaar daal mooy rafetuk topp mu teg ca wax ne am na ñu wax ne ak yaakaar mooy daarloog tab muy jóge ci ku tedd ku di ab soppaakoon muy yàlla. am na ñu wax ne yaakaar mooy gisu màgg ga ci bëtub taar ba. am ñu wax ne moom yaakaar mooy jige xol ba ci nooyalanteeg buur ba. am ñu wax ne mooy bëggu xol ba ci rafetuk dellu ga. am ñu wax ne moom yaakaar mooy gis yaatug yërmande yàlla taala te biir yi nga xam ne dafa di lu teqale ko ca kudul moom sunu sëriñ yooyu yépp dajaloo nañu ci moom te yàlla wuyul na ko ñaanam nga nekk ci yenn déyaaleem ca ba muy wax moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu ne waliyahab jamha lasi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa bayni wa bayna kulli jaalibin ila xayri riddaaka wal tuddim liyal ila mu ne yàlla na nga ma may booleeg la nga xam ne moo teqalikoo ci diggante gaay yu baax ya ci sa mbaax te yàlla na nga teqalee sama digg ak lépp loo xam ne dafay bijji jëme ci lu dul sa ngërëm te yàlla na nga ma saxalal xiiwal ya ndax rafetuk toppam moom amul menn lënt moom dafay jëfe topp ga te mu yomb ko te loola mooy njaalbeeni ak texe yàlla wax na ne fa ama man a axtaa amaa koo xam ne joxe ne àq yàlla wa taqaa te mu ragal yàlla wa saddaqa bil husna te mu dëggal baatub laa ilaha illallahu fa sànnu yasiruhu kon nun danañu ko yombalal lil yusra ñeel yoonu aljana. loola mooy cawarteem ga mu sawar ci def ndigal aku gënalam loola ci yoonu boroomam ca la nga xam ne moom la bakkan di bëgg ba mu àgg ci not mbooleem ña doon weddenteeg moom ci diine ca ba nga xamee ne nattu nañu ko ngir bëgg raglu seen dooley àdduna ja mën a not xemem téefam ba jëm ci diine su ko defee nga xam ne diineem ja dafa cay topp seen àdduna ja te moom nag mu temmoog raayaw islaam ca seen biir moom rek ba ñu mujj dellu gannaaw ci gannaaw ay coono yu yàgg ak fitna yu yaatu ñu doog a génne seeni loxo ci moom dal di koy bàyyi muy wéy ci yoonam wa te di farlu ci yoonu jubam wa. noo ngi toll ci xatum ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ndax ba tey maa ngi fàttaliku man Serigne Bassirou benn bés boo xam ne député bopp Sénégal bu tudd Blaise Diagne dafa dikkoon fa moom te booba ma nga ànd ak ñoo xam ne ci wàllug armée la ñuy liggéey te booba moom Blaise nguurug français jox na ko mbiri mbooloo mi fekk ma nga ànd ak commandant bu Jurbel muy jamonoy meeting tàngoor sawaraw xare bu mag muy jamonoy mitig tàngoor mu dal di gisee ak ñoom gise bu gàtt boo xam ne ca biiram la leen dal di yebal ca kilifay murit ya ñuy taalibeem ñu mag ya ndax moom xuus ci mbiri àdduna yi bokkul ci ay biram gaa yi nguur ga dal di jóge fa moom te jubal la mu wax maanaam dal di cay juboo te def ko muy xalaat bu jub. am na kenn koo xam ne moom ñoom ñoo àndoon mu di leen tekkil la sëriñ bi wax nettali na ma ne ba ñu génnee dañoo dal di tàmbali di déeyante ca seen biir am ca kuy wax naan man sëriñ bi daal jaaxal na ma moom daal nit ña nekk yoonam nekku ca ca des ne ko wax nga dëgg ndax moom ba nu demee fa moom ba tey yëkkatiwul sax boppam ngir mu xool nu la am kay mooy bëtam ba ma nga nekk rek ca barabub sujjóotam ba. seen kilifa ga muy Blaise dal di ne man dey xamuma ci lu may nu giseeg ñii mu nuy junj ne nu giseeg ñoom mi ngi jiblu murit yu mag yi ndax ñoom ñooy ña nga xam ne am nañu lenn lu ñuy bëgg ci àdduna waaye koo xam ne dafay wàkkirlu ci yàlla kon yàlla dana ko doy ñu dal di koy bàyyi mu doon ko am jàmm ak la mu dogu jëm ci mbirum diineem du dara lu may ak juboo dal dinay am seen diggante ñoom gaa yooya ak kilifay murit ya ñu dal di leen di defal la ñu bëgg
booleeg mu yomb leen gépp yomb te lii ma wax nag lu tuuti la ci lu bari lu ni demee amaa ak gisam màggug yàlla ci bëtub ak rafet maanaam ak xamam ni yàlla màgg na màggug man lu nekk waaye lu rafet rek lay def loola ay seereem ci moom mënee su koo lim waaye benn seere rek dana ca doy moo dina yow doo ko gis mukk muy gën a bég kanamam di gën a tàlli ba mel na muy mel ci bési fitna yu lëndëm ya te fitna yooya moom bari na lool ci jamonoom ngir barig la àttekat yu bees ya fi nguuru tubaab yi di indi ngir barig la ñuy juum ci xam mbiram ak xam dëgg-dëggam ñenn ña dañuy defe ne dafa leen a bëggul te loola fekk na dara wara lu ko lu may ak dëddu gu matale sëkk ci àdduna ñenn ña di wax naan dafa may woyofal ngir bari muritam ya ak dajaloo ga àdduna dajaloo fa moom te fekk na loola dara wara lu ko lu may labug ab xolam ci ay bir yu sell yoo xam ne dootul yelloog waxante wow àdduna wala ak wëndeelante ñenn ña di wax naan dafay dëgër bopp ci man te man maay attekat bu mag bi te maay commandant bi nga xam ne lu ma def deesu ko dindi te fekk na booba dara wara lu loola lu may saxuk ak jàkkaarloom ak màggug boroom lépp ba tax na képp ku ñu moom dafay tuuti fa moom te la di ab tegtal ci li nu wax moo di ne moom ci bakkanam ak ci alalam yu foor ya lay dàmbalee ndax dee ci boppam moog lu dul dara ñooyam fa moom bu fekkee ci yoonu yàlla la aw waajtaay itam moog lu amul la yemale lu may xool daal la muy xool daal ma nga ca kanam la gën a bari ci loo koy gis mooy dafay jekki fi suuf te du lal dara ca ndaje yu mag ya itam da ngay gis gouverneur général ak kilifay nguur ga ñu di ko waajalal toogukaay yu foor ya ca digg néeg ba nga xam ne kilifa yu mag yi rek ñoo koy jagoo su ko defee bu dikkee fi ñoom moom du xam sax mooy kan du xam it fa ak màggam toll ci biir nit ñi dafay sol rek ay yére yu woyof yu mel na mu gën a ñàkke solo sol daldi der ya mu daan sol su ko defee bu ko gouverneur gatandoo ca la nga xam ne mooy seen aada ci seenu belli ak rafetuk seenu teeru moom dafay daldi gaaw rek ci toog ca lalug néeg ba ca diggante toogu ya ba day àgg ci ña ànd ak moom dañu cay ñoddente ak moom waaye du ca jubóog ñoom lu may bu dañu koy xamal ne ñoom tubaab yi la di ay teggin fa ñoom mooy lu wuuteeg toog fi suuf ba boobaa nag mu maslaanteeg ñoom maslaa mu yem ci def loola kon noo ngi yem fii ci bànd fukkeel bi ak ñett xatum ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent bi sentu bànd fukkeel bi ak ñeent insha allahu